ngi tolloog nag ummatan wasatan de moom piir maa ngi koy waxtaan ak sama benn mbokk bu jóge Mali ni ma ca weer yële dañoo mujj jël rekk ay mesures delloo ko ci ummatan wasatan ba fecc yi sax dañ ko limité léegi am na ci xeetu pecc yoo xam ne dañ ko fa tere bil kulliyati ndax dafa ëpp waaw boo feccee nga fecc ndànk rek waaw du wàññiwul dara waaw nga fecc ndànk rek waaw def ko bu yema waaw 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 bu yema rek ndeysaan waaye benn bi daal moom dafay tax sa personnalité danga koy ñàkk te baaxul nag te itam rekk it jar na bàyyi xel ndax itam rekk ummatan wasatan looy def rekk nga def ko ak sago nga def ko ndànk rekk bañ a ëppal wallaay ndeysaan ndànk rekk du te àgg fa nga jëm waaye bu fekkee ëpp na waaye kenn mënu ci dara Sidi El Hadj Malick radiallahu taala anhu loolu taxoon mu gedd dem dëkkaale ak yonent bi dem ba foofu fekk foofu mel ni fii mu ñibbisi waaw mu dal di ñibbisi man loo ci dara ba tax na kon nag kenn xamul lan la kenn xamu ko moom daal daf daan wax ne rekk yeneen yàlla musal moom la daan wax piir baytul wilaayati miftaahul zalaami wa miftaahul kunuuzi wa xatmul quluubi